parce que lu am solo la ci préparer xale bi bala muy dem biir école. les bonnes manières nag bokkul ak li tubaab yi di wax savoir vivre mais beneen affaire la. bonne manière mooy xale bi teel a xam ci environnement wu parents yi même bu ko xamul ci conscience muy xool jëfandiku bi xam ni ndekete lii nii lañ koy defee. xam nga moo tax benn waay di ko signaler ci façon bu doy waar nee na li ëpp ci parents yi bu ñuy dugg seen néeg doom du ñu fëgg et pourtant leçon la pour ñoom it buñ ko tàmmee ci yow noonu bis bu ñuy dugg sa néeg du ñu fëgg et pourtant lu alquran insisté la pour ñu jàngal xale yi surtout ñuy miin ba la ñuy dugg seen néeg way jur ñuy yëglu. yooyu yëpp pour wax la ci wàllu préparer xale bi surtout ci sa environnement wu bopp te mooy fi ngay njëkk a commencer mooy même bu amee néegu boppam bala ngay dugg néeg bi del fëgg parce que pour yar ko ci moom waaw. moo tax nag ci hiérarchiser responsabilité bi moo tax arab lu doy waar lañu dañ naan la fal ummu daiman wal abu ahyaana wal muallimuuna bayna fatratin wa uxra. ok yaay ji moom daayiman li ngeen naan daayiman ndëppat daayiman moom kenn ëpp ko responsabilité ci orienté doom bi ndax moo gën a jege xale bi te it moo ëpp jot way jur bu góor bi kon moom responsabilité bi li ci ëpp ci moom moo tax nga gis alquran di insister d'abord ba la muy wax waxu yar bi mu wax waxu nàmpal bi parce que nee na xale xamuloo ni fi muy nàmpe fi la ñuy commencer yaram fi muy nàmpe même ñi ngi koy tërale pour mu nàmp sax lu jar a seetlu xale du nu la neex rek nga tërale ko pour mu nàmp yooyu yëpp dafa am noo ko war a téye bu yiwee mu di ko sentir bu ko xamul it dina ko sentir bu ci ne waaye xam nga di nàmpal sa doom léeg-léeg nga xët ko daal di koy daggal saak yaa ngi may mat dañ ko xeeb mais lu am solo la xët ko ci kii bi ba noppi saaga ko ni ko yaa ngi may mat et pourtant defoon na la lu gën garaaw màtt bi te teewul waxoo ca dara kon ni nga muñe boobu te mu gënoon metti mën nga ko muñe bi ci des da ngay xam ni du ko def volontairement waaw yooyu yëpp foofu ngay commencer bi ci des mooy nga di ko nàmpal di ko xool mu di la xool nga di ko xool bët yoo xam ni dafa am loo koy waxaale parce que dina ko yëg mais loolu yëpp ñun duñ ko def si yitte foofu la ñu commencé xale bi bala muy dem école bi ci des mooy liñ koy solal parce que yooyu yëpp xale dina ko sentir te mooy xale tuur ndox ci biir ngembam nga bàyyi ko noonu wala mu dem àll ba nga bàyyi ko noonu yooyu yëpp am na ci yii tax xale teel a ñàkk jom la bokk mais boo ko tàmbalee fu mu ko defee mais am na ñu nga xam ni ñoom duñ ko accepté xam nga li gën yéeme ci àdduna ñu de la wax ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñépp wax nañ ni bi mu nekkee ndaw benn moment rek la ñuy yëg fu mu jooyee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn moment rek la ñuy yëg fu muy jooyee mooy buñ ko summee def ko yaramu neen pour sangoo ko ruuxam du ko àttan pour def gi ñu ko def yaramu neen foofu rek la ñuy mës a dégg baatam mu jooy mais bu dul loolu kenn du dégg baatam parce que seen ruux moo toll noonu waaw
bu ko defee nag loolu dañ la koy jox exemple pour wax la ne la xaleel bu xamul it am na lu muy yëg waaw bu ko defee foofu ngay commencer di organiser aussi ay repas di seet noo ko koy joxe aussi di ko jox bu yiw parce que yooyu yëpp du ko xam mais dina ko sentir dana ko enregistrer aussi waaw waaw bu ko defee itam di ko tàmmal nag moom méthode moom itam ci yëppam parce que an nafsu ka tifl boo leen bàyyee noonu rek rythme bi nga leen bàyyee la ñuy continuer mais boo changer rythme bi wutal leen leneen buñ ko tàmmee tuuti it ca la ñuy wéy